jaajëfal leen ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun mbokku internet yu 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci teewlu bi. jërë ngeen jëfati mbokku internet ci safo seen chaîne bile di 5M TV Sénégal di fi teewloo xibaar li ci gën a fës ci xibaar yi 5M TV moom Sénégal Seydi Gassama njiitu Amnesty International file ci Sénégal ginnaaw rek ba njiitu réew mi yëkkatee lépp loo xam ni ab blocus la bu nekkoon foofee ca buntu kër Ousmane Sonko moom nag Seydi Gassama daal dina ci nag yiy yàbbi mu ni loole nag moom teguñu ko woon fenn ginnaaw gi kay dañu doxee rek ca nu leen neexee moo waral ñu def li nu mel waaye la ca des kay mooy ubbi ñi nga xam ni fi mu nekk ni dañ leen tëj ci te ñu bari lool ci kaso bi te lenn rek waralu ko lu dul wàllu politique ndax Sénégal tey jii nekk na réew moo xam ni fi mu nekk ni ñi nekk ci kaso bi wàllu politique dong rek ak joxe seen xalaat moo leen yóbbu ci situation boobee mu ni loole nag dafay war a dakk nag jeex fi tàkk